sëriñ bi wax ni kon bu àjjuma ak jàmm dañuy boole liggéeyu kàmb yi ak liggéeyu marché Ocass mooy bu àjjuma mbooloo mi dañuy xëy dem marché Ocass leeralal ko foofee nga xam ne moom la bëgg nu leeral ko su ko defee machines yi nekk fii nga xam ne mooy si kàmb yi ñoom it ak benn yi di wàcce suuf si di ko tasaare. su yàlla dogale su ko defee nu xam ni kon ajjuma incha allahu danañ dem marché Ocass jokkoon nañu nag ak ña nga xam ne ñoo fa nekk di ay jëwriñ ñu tànn leen jiital leen muy délégué marché ba ak ka nga xam ne moo jiitee marchand ambulant ya ñoom ñëpp jokkoon nañoo ak ñoom ba yëgalaat leen bis bi ndax ñoom kat waajoon nañ sax jekkoon nañ yëgoon nañ ko waaye nag fàttali leen bis bi nga xam ne moom lañ jàpp di fa ñëw ñu leeral xamal leen ni leen ajjuma lay doon incha allah ñuy sàkku mbooleem ku fa am bërëb boo xamante ne bii bu ñu war a dindi la nga xam ne lu ñu war a dindi la la fa ne nga dindi ko ba mu set wécci su ko defee bu ñu ñëwee man